dal leen ak jàmm ñu xëy taxañ yéenekaay xëyandoo tàmbale ko bés bi le jour yéenekaay bi ne naka octobre rose ravage naka du cancer de sein ci jigéen ñi l'assassin la ko tuddee ndax yéenekaay bi ne jàngoro boobee naka moo ngi bëgg a faagaagal jigéen ñi lu tolloo ko 1817 nouveau cas yoo xamante ne nemmeeku nañ ko at mu jot naka 951 yëpp dañu ñàkk seen bakkan ab plaidoyer pour une approche féministe du cancer yéenekaay bi fintoo naka gaa yi moom amatuñu jaaxle goo xamante ni si moo ngi lalu ci jàngoro jooje ndax jàngoro jooje naka saa su ne moo ngi def ay loraange ci jigéen ñi ba tax naka funne nag ñoo ngi def nees def rek ba indi ay pexe bu fexe rek ba jàngoro jooju ni mun ko fee jëleen ñu jël le quotidien yéeni kaay wax ci enseignement professionnel privé la ca nekk nag ci ay jàngoro waaye itam ak jafe-jafe bëri na yéeni kaay bi ne les mots du secteur naka yéeni kaay bi ne les mots d'un secteur boobee jàpp leen téeméer boo jël juróom-ñeent ya ci établissement yooyu amuñu benn autorisation juróom-ñaar yi naka ci téeméer boo jël ci école yooyu nag amul benn déclarant ñu ne déeta waaye 18% de formateurs yoo xamante ni si kenn ci ñoom amul benn diplôme boo xamante ni war na mën a tax ba nga def rek a tàggat googee ci école privée ba yooyu yéeni kaay bi ne fintoon ni loolee jafe-jafe dëgg la ci njàng ak jàngale Macky Sall lancé na appel fort aux pays africains fintoon naka ñoom war nañoo taxaw dëgg sukkandiku science bu fexe ba mën a liggéeyal seen bopp li nga xamante ne si moo di ay vaccin ni ki démb lañ doon amal a grand challenge naka Bill Gates ak Melinda Gates naka financement boo xamante war na toll ci 24 milliards annoncé nañ ko foofee lii quotidien moo ñu koy yégee montant boobee nag la ko tax a jóg moo di ay fabrication d'ARM nag ci loo xamante ne daanaka du seer dara grand challenge boobee nag appel à subvention pour régler naka problème mondiaux yi nga xamante ne si dafa lalu ci wàllum santé ak développement waaye tamit intervenir na ci 118 pays yoo xamante ne si 49 yëpp ci Afrique la nekk ni ki démb nag lañ doon fësal lu ñu mel naka foofee ca Diamniadio Le Soleil yéen a kaay ci la xëy ni Macky Sall na am na plaidoyer boo xamante ne jot na ko faa fësal Bill Gates naka annoncé na lu tolloog ñaar fukki milliards yoo xamante ne si ci wàllum production vaccin ci continent bi naka dal na koo fësal Azali Ousani naka président ne en exercice naka bu Union africaine moo ngay rëccu bu baax a baax faible taux de vaccination ci xale yi fii ci Afrique ak niki démb ñoom noo nekkoon te Diamniadio di waxtaanee mbir mi ak li fi xew naka libération yéen a kaay ne buñ ko bàyyiwut mbir mi dina gën a metti naka Total Énergie explosion gaz yoo xamante ni boobu ak léegi moo ngi rey nit ñi fuite de gaz une affaire boo xamante ni scandaleuse nee na depuis drame boobu nga xamante ni def na juróom ñett ñoo xamante ni dañoo ñàkk seen bakkan ca deqale yéeni kaay bi ne 3 mois cas fuite yoo xamante ni am na ko yoo xamante ni si mu ngi impliqué lo 28 yooyu yëpp naka enregistré nañ ko yéeni kaay bi xëy di ko fësalaat nee na beneen découverte jëm si service de commerce naka gannaaw fuite boobee gaz intervenu foofee ca deqale naka 25 septembre yéeni kaay bi ne am na si keneen koo xamante ni ñàkk na seen bakkan fi mu toll ni mu nekk juróom ñett yoo xamante ni si loolu yëpp lor nañ si ci gaz bu tell boobee